taxawu Sénégal nuyu ñëpp rafetlu jataay ak teewaayu presse journaliste di jéggalu ci tardé bi xam naa di ngeen wax ni saa yu may introduire point de presse rek danaa jéggalu ci tardé parce que 17 heures la ñu waxoon il est 17h25 mais xam ngeen réunion politique su fekkee comme bii ñuy def tey nga xam ne dafa am enjeu yenn saa yi mënuñu tere ñëpp wax. Est-ce que vous n'avez pas non pousse rek. Voilà alors ma wax ne ñu ngi jéggalu ci tardé bi li ko indi c'est compte tenu de la nature de la réunion comme de coutume Taxawu a l'habitude à l'oreille ou à la veille ou à l'occasion d'événements de cette nature comme celui relatif au dialogue national. Taxawu a l'habitude de consulter, de se concerter, de se parler pour apprécier les enjeux, le contexte, pour prendre une décision. C'est à cet exercice que le comité ad hoc, je crois que pareil Goulende, voilà, que le comité ad hoc a planché depuis plusieurs mois. Ce comité ad hoc travaille depuis les élections législatives. Sa mission première est de réformer Taxawu Sénégal. À la demande de tous les militants, il a été décidé de réformer Taxawu, de le structurer et de l'adapter aux contraintes du temps et du moment en tenant compte de notre expérience passée. De 2009 à maintenant, Taxawu a fait beaucoup de mutations pour toujours essayer d'être efficace et efficient. Ce comité ad hoc s'y attelle depuis lors. Il travaille depuis 6 mois. Et aujourd'hui, nous sommes dans une phase opérationnelle après notre dernière réunion du 6-7. Nous avons entamé le processus de notre comptage. Combien sommes-nous? Qui sommes-nous? Où sommes-nous? C'est à cet exercice qu'on s'est attelé. Et nous avons décidé d'éditer 100 000 fiches d'adhésion pour nous compter à travers le Sénégal. L'opération a démarré. Et cette opération a coïncidé à cet exercice auquel nous vous convions, celui consistant à faire la proclamation du recensement de nos camarades concernant notre participation au dialogue. 2023 n'est pas très loin, vous vous souvenez. 2023, nous avions procédé ainsi. Ce sont les 53 départements que compte le pays. 53 départements, surtout c'est des circonscriptions électorales. Hein. Donc vous mettez la diaspora en plus. Ce sont ces 53 départements qui sont consultés à chaque fois pour déterminer la position de Taxawu. C'est un bel exercice démocratique. C'est un bel exercice de dialogue. C'est un bel exercice de débat.
Et c'est au terme de cet exercice que nous venons rendre compte à l'opinion par la proclamation et la déclaration que Seydina va nous lire. Nous voudrions vous remercier pour votre présence et vous dire que ma parole a été rare. De mars 2024 à maintenant, je ne me suis pas exprimé publiquement. Je vous donne rendez-vous très bientôt. Je reprends la parole publique, je m'inscrirai plus activement dans le débat public et je serai surtout sur le terrain, Inch'Allah. Le dialogue est une belle occasion de communion avec les Sénégalais. Ce que le comité ad hoc a fait nous a rassurés, nous a réconfortés quant au fait que Taxawu Sénégal reste ancré dans les cœurs et au niveau des populations et dans les terroirs. Je voudrais donc, pour ne pas déborder, puisque j'ai un chef qui m'a dit de ne jamais déborder du sujet qui m'est imparti, je vais, si vous le voulez bien, après avoir remercié et félicité le comité ad hoc, remercier et féliciter les départements qui ont participé à l'exercice, féliciter et remercier le comité ad hoc et les responsables. Laisser la parole à Seydina pour que l'opinion soit informée de notre décision. ma wax la ci olof ne lii ñuy def tey dañuy rafetlu seen teewaay yéen journalistes yi intérêt la bu ngeen am ci ñun mais sûrement aussi intérêt ngeen am ci taxaw parce que jamono yi defe naa ñoo xew alors bon nag ñoo xew donc ñu dugg ci loo xam ne yàgg nañ ko def bugguma fàttali 2023 mais sénégalais yëpp ñoo ngi fàttaliku 2023 ba ñu tolloo jëm benn dialogue exercice bu mel nii la ñu defoon dem consulter suñu 53 départements pour que ku nekk ci ñoom wax lan mooy sa xalaat ci dialogue bi ndax dañuy demam duñu dem 2023 weesu na ñoo ngi 2025 et Taxawu toujours dans sa démarche de cohérence, de constance, a usé du même principe et du même procédé pour dem waxtaan ak suñuy camarades waxtaan woowu léegi moom la ñu doon dépouillement boobu lañ doon def ci kaw defe naa Seydina moo leen di joxaale résultats yi parce que kenn sant ma ko Seydina dana lire déclaration bi wax leen ban décision la ñu jël ci dialogue national dialogue politique bi parce que c'est pas un dialogue national c'est un dialogue politique mu wax leen ban décision lañ ci jël di leen wax nag ni xawoon naa jël retrait ci débat wu politique ak débat public bi inch'Allah très vite je vous donne rendez-vous boo xam ni daañu waxtaane suñu réew waxtaane askan wi dundinam waxtaan fan la ñu toll ñun ci taxaw parce que xam naa ñu bari yàkkamti nañ ko su amoon débat tey question yi dana bari mais ce sera pour très vite et très bientôt donc ma bàyyi Seydina mu liiral leen suñu déclaration ma gërëmaat leen sant leen ci seen teewaay jéggalu ci tardé bi parce que 5 heures lañ leen waxoon ci tardé bi parce que xam man école bi ñu ma formé ponctualité laa xam su ma tardé damay jéggalu damay baalu donc maa ngi jéggalu di baalu la parole à Seydina ñu jéggalu rek sànq wax nañ leen ni am na camarade yu fi nekkul màkk gi dafa door te màkk léegi moom ñëppay dem màkk